asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñuy déglu fii ci UTV international dal leen ak jàmm xibaaru wolof yi la ca gën a fës kii di Amadou Yeri Camara nekk njiit ci syndicat bi nga xamante ne ni moo boot médecin pharmacien ak chirurgien dentiste fii ci Sénégal moom di andi ay leeral ci bankaanub loxo bi nga xamante ne ni namoon nañu ko amal fan yi ñu génn dinañ ko déglu ci biir xibaar yi dañuy wëy dem ba région de Fatick bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne ni moom mooy médecin chef région du docteur Habib Ndiaye moom di andi ay leeral ci lii nga xamante ne ni amaloon nañu ko ci xeexub mbas mi ci biir réew mi ñoom nag nee nañ am nañu taux de guérison maanaam xayma boo xamante ne ni am nañ ko ci ñi nga xamante ne ni wër nañu ci feebaru mbas boobu mu ngi ci xayma mu ngi toll ci 76% maanaam téeméer boo jël juróom-ñaar fukk yaak juróom-benn wër nañu taux de létalité bi tamit mu ngi toll ci 8% dinañ ko yaatal ci biir xibaar yi ñu wëy rek dem ba fee nga xamante ne moom mooy hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack service ya fa mu toll ni doxatul na mu waree woon la ko waral nag maanaam mooy ñaar fukk ak juróom-ñaari technicien supérieur yi nga xamante ni ñoo jëm ci wàllu wér-gi-yaram bi ñaar fukk yaak ñaar ci seen biir ñoom dañoo amal rek li nga xamante ne ni maanaam mooy bankaanub loxo fii ak ñaari fan tàmbali ko ni ki démb yemoo ko àllarba fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mars dañuy jubali dem Kaffrine fee nga xamante ne mooy direction régionale bu douane ñoom nag ci talaata gi ni amal nañu li nga xamante ne ni moom mooy incinération maanaam rek jàpp juróom-ñetti tonnes ci wàllu drogue ak tamit li nga xamante ne ni moom mooy médicament prohibé maanaam garab yoo xamante ne ni seen date dafa weesu dinañ ci andi ay leeral ci biir xibaar yi lii nga xamante ni mooy électrification ci zone rurale yi maanaam ci dëkk kaw gi bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne ni moom mooy docteur Ousseynou Thiam ca Diofior moom di xam ne rek ne dinañu amal formation boo xamante ne ni dafay sukkandiku ci programme ak atelier boo xamante ne ni mën na wàññi lii nga xamante ne ni moom mooy taux de chômage bi ci zone rurale yi nees kiis ñu dikk ak yéen ci yaatal bi. njiital réew mi Macky Sall moom nag ni ki démb àllarba mu ngi daan waxtaan ak kii nga xamante ne moom mooy jëwriñ bi ñu dénk wàllub économie plan ak coopération ak tamit kii nga xamante ne ni moom la ñu dénk wàllub ndaw gi ak commission d'évaluation des politiques et programmes publics ci li nga xamante ne ni maanaam rek mooy évaluation ci politique ndaw ñi ak tamit li nga xamante ne mooy encadrer ndaw yi moom nag mu ngi insister bu baax ci li nga xamante ne ni mooy prise en charge bi nga xamante ne ndaw yi soxla nañu ko ñu amal li nga xamante ne moom mooy coppite yu yees bu ko defee ndaw yi fépp fu ñu mën a nekk ca Dakar wala sax ci zone rurale yi ñu mën a rek gis seen bopp ci li nga xamante ne ni moom mooy wàllub xëy mi njiital réew mi ba léegi mu ngi rek di sàkku ci ki nga xamante ne mooy jëwriñ bi ñu dénk ndaw ñi mu présenté ca conseil des ministres balaa weeru mars gi ñu nekk di dee projet de loi boo xamante ne ni loi d'orientation la ci lu jëm ci wàllub volontariat dañuy dem rek ba noota guy jama foofu nag baykat yi ñoom fan yi dañu jànkonte ak ay jafe-jafe ngir rek écouler seen production légumes yi nga xamante ne nii moom la ñuy béy ca seen tool yooyee ñoom nag ñu ngi wax rek ne boobaak léegi gisuñu benn yoon client la ko waral rek mooy société bii nga xamante ne nii mooy société indienne waa réew mi dañu leen rek may doole ba tax ñoom ñooy ñëw rek di nangu seen clients yi looloo waral seen jafe-jafe ak tamit li nga xamante ne nii mooy équipement adéquat pour rek seen jafe-jafe ñu mën ko saafara dañuy dem ci wàllub wér-gi-yaram di wax ci situation coronavirus bi maanaam mbas mi fii ci biir réew mi ci 1889 tests yu ñu def rek 174 yi maanaam téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeenti ñoom dañoo positif juróom la ñu enregistré ci ñoo xamante ne nii ñàkk nañ ñu seen bakkan juróom benn fukk ak juróom benn ci ay cas contact amuñu nag benn cas boo xamante ne nii cas importé la téeméer ak juróom benn yi nekk ay cas communautaire ñetti téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaar di ay patients yoo xamante nekk ñoo xamante ne nii ñoom wër nañu ñeen fukk yi nekk ay cas grave yoo xamante ne ñu ngi ci réanimation bu ñu sukkandikoo rek ci lii nga xamante ne nii mooy ministère de la santé et de l'action sociale moom di xam ne rek ne ba fi mbas mi duggee ba léegi maanaam ñaari fan ci weeru mars ba ni Sénégal nag mu ngi enregistré lii nga xamante ne moom mooy 37 428 cas 33 643 yi nekk nañu ñoo xamante ne ni ñu wër lañu 995 yi ñoom dañoo ñàkk seen bakkan kenn lañ ci am koo xamante ne ni dañu ko évacuer 2789 mooy ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci hôpitaux yi ñu di leen faj te wëraguñu li jëm rek ci wàllu wér-gi-yaram kii nga xamante ne mooy Amadou Yeri Camara nekk njiit ci syndicat bi nga xamante ne moo bootoo médecin pharmacien ak chirurgien dentiste yi fii ci Sénégal ñoom nag dañoo namoon amal li nga xamante ne ni mooy bankaanub loxo ci lu jëm ci wàllub wér-gi-yaram waaye gannaaw ba ñu gisee ak kii nga xamante ne ni mooy njiit bi ñu dénk wàllub wér-gi-yaram waxtaan ak ñoom andi na ay saafara ci li nga xamante ne ni maanaam mooy seen jàngoro ñu teewlu Amadou Yeri Camara.
ni ngeen ko xamee dañoo naroon tàmbali grève suba ci altine bi ak talaata bi waaye ministère de la santé dañu woowoon waxtaan bi ñu woowee waxtaan nag ministre de la santé ñaan nañu ci xat-xat bi Sénégal toll ñu bañ a def grève bi nga xam ne dina gën a jaxase dëkk bi. Bu loolu weesoo ministère de la santé jël na décision annuler note bi nga xam ne moo doon poser problème ci biir hôpitaux yi. Bu loolu weesoo jël na engagement contacter yeneen ministères yi nga xam ne war nañ sumbaat négociation ci semaine bii ñu nar a dëkkmal te loolu war nañu wax date yi nga xam ne bu nekk war nañ tenir réunion yi ñu war a def pendant les négociations. Bu loolu weesoo médecins yi nga xam ne amoon na rëq-rëq ci seen vaccination ñoom jël nañ engagement que dinañ leen vacciner ñoom ñëpp ba ñu jeex. te loolu bu weesoo tamit mbirum kaaraange bi nga doon njàmbat ci docteurs yi ak infirmiers ak sages-femmes yi nekk ci biir dëkk bi yëpp ñoom nee nañ dinañ participer ci waxtaan bi ak tasaare xabaar boobu pour que ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi Sénégal xam ne ci àdduna bi yëpp ñi nga xam ne ci bërëbu fajukaay yi la ñu nekk bokkuñu ci mbirum xeex te ku gaañu ci mbirum yooyu ñoom ñoo leen di sauver donc ñoom dañ leen war a protéger donc ministère de la santé nar na participer ci campagne de communication yooyu nag yëpp bi mu yembee la ñu décider nag yëkkatee gum mot d'ordre boobu continuer di liggéey donc altine ak talaata ci hôpitaux Sénégal yëpp nar nañ liggéey maintenant nag est-ce que duñu jëlaat mot d'ordre bi duñ ko yëkkatiwaat loolu dafa dépendre ci ministère de la santé ak yeneen ministères yi parce que bu ñu seetloo ne dige yi nga xam ne ministère de la santé wóyelu ko dañuy delluwaat buum ci boy bi donc docteur yaa ngi toog nag wóolu nañ ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite jël nañ ay engagement bu ñu dëggalee nag engagement yooyu nag jàmm rek la ñuy seetlu ci mbirum bëju fajukaay jërëjëf. Amadou Yedi Camara dañuy woy rek ci wàllub santé dem ba fee nga xamante ne nii mooy diwaanu Fatick kii nga xamante ne nii moom mooy médecin chef région docteur Habib Ndiaye moom di andi ay leeral ba feebar bi duggsee ci biir réew mi ba jon yàllay tey ci xayma 740 cas yi ngay jël rek 327 ya wër nañu ca 230 cas yi mooy ñi nga xamante ne nii jëloon nañu leen en charge ci biir kër yi di lii docteur Ndiaye di xamle moom nag mu ngi ko doon xamle ci comité régional de développement bi ñu doon amal bi nga xamante ne nii nag mu ngi aju woon ci présentation revue annuelle maanaam li nga xamante ne ni mooy seen wàllub liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy fësal at mi ci fàttali rek di wax ne région médicale bu Fatick boobu noonu mu ngi compter rek ci juróom-ñetti district sanitaire di Diofior Passy Niakhar Foundiougne Gossas Fatick Diakhao ak Sokone. ba léegi ñu des rek ci wàllub wér-gi-yaram dem ba ci diwaanu Kaolack ca hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass foofu nag service yëpp ñu ci bëri dañoo amal bankaanub loxo ndax boo jëlee ñaar fukk ak juróom-ñaar ci technicien supérieur yu jëm ci wàllub wér-gi-yaram ñaar fukk ak ñaar ci ñoom amal nañu bankaanub loxo fii ak ñaari fan tàmbali ko niki démb àllarba fukki fan ak juróom-ñaar ci weer wi ñu nekk la sabab bankaanub loxo boobu nag maanaam mooy bloc opératoire bi kinésithérapie l'ophtalmologie l'hémodialyse radiologie yooyu yëpp doxatul nañ ko bëggee woon ñenn ci ñi nga xamante ne ni ay malade lañu ñoom bi ñu ñëwee dañoo mujj rek weññeeku waat lii nga xamante ne ni mooy technicien supérieur yu jëm ci wàllu wér-gu-yaram di revendiquer maanaam rek mooy indemnité de spécialisation paramédicale bu ñu jugee Kaolack dañuy wëy rek dem ba fay nga xamante ni mooy diwaanu Kaffrine direction régionale bu douane ñoom nag amal nañu niki talaata gi ñu génn li nga xamante ne ni mooy incinération 8 tonnes drogue ak tamit li nga xamante ne ni maanaam mooy garab goo xamante ne ni mënatuñ koo jëfandikoo ci xayma mu ngi toll ci 1 milliard ci sunu koppar loolee nag mu ngi nekk 4,7 tonnes ci li nga xamante ne ni mooy chanvre indien ak li nga xamante ne ni mooy 3,4 tonnes ci li nga xamante ne garab goo xamante ne ni mënatuñ koo jëfandikoo mu di li nga xamante ne ni moom la président Samba Sey di tribunal d'instance bu Kaffrine di xamle Kaffrine dafa nekk nag diwaan boo xamante ne ni drogue bi dafa bëri loolu liñ ko fay jàpp ci biir réew mi te teg ci tamit
tamit ñoom ñu ngi nekk ci li nga xamante ne zone frontalière ak Gambie trafic bi nag dafay yomb foofu loolu ngir jàllale fi drogue dafay yomb ci seen diwaan boobu noonu. syndicat pharmacien yi nag jug ñoom tamit amal li nga xamante ne ni maanaam mooy waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa duwaan ngir rek ñu xeex li nga xamante ne ni mooy seen jàngoro maanaam garab yi nga xamante ne ni fu waay jógee rek di ko jaay ci biti te teguwul ci yoon. loolee nag mu ngi amoon ci collaboration bi nga xamante ne ni askan wa amal nañu ko ak kii di Tigida Wage nekk adjointe ci préfet bu Kaffrine kii di docteur Ousmane Thiam nekk fële ca Diofior mu Fatick rek nekkul li nga xamante ne ni moom fa la électrification bi war a yem. lii di Diouroup Diareh ak yeneen i dëkk yoo xamante ne ni ñoom def nañu fa éclairage te ka fa def mooy maire bi nga xamante ne ni mooy maireu Diareh di wuyoo ci turu 13 Faye kii di docteur Ousmane Thiam di xam ne rek ne zone yooyu nag ñoo gën a soxla li nga xamante ne ni maanaam mooy courant ci li nga xamante ne man mooy axe loolu Sessène Fayo. xibaar yi buur na di leen dikk daje fii ak ayu bés di leen jaajëfal bu baax yéen ñi nga xamante ne ni yéen ñu doon teewlu fii ci UTV international wooy leen di ñu safoo ñu di leen sago di ñaan rek yàlla mi am jàmm ku mu jàmmal nga am jàmm fii ak fa ñu jëm kenn du yéen jërë ngeen jëf. mbokk yi bu leen fàttee abonné ci chaîne bii di UTV international te bés cloche de notification bi pour mën a jot suñu yeneeni vidéo jërë ngeen jëf.